yi nga xam ne rek ki nga xam ne mooy Waly Diouf Bodian daal dina ko andi ci place publique bi ndax dañ ko porté woon plainte moom Badara Gadiaga ngir rek mu daal di leeral wàllum BFM boobu waaye comme ni ngeen ko déggee ñu bari basé ko ci article 8 comme ni ko juriste Diouf Tidiane waxee bu passé les 3 ans kenn dootu ko mën a toppati waaye bu nekkee ni ak ci loolu la doon basé wu pour mën ci fayee ko weer donc kon mën nañ ko jàppee détournement de deniers publics te bu boobaa fii ak 7 ans bu matulee mën nañ ko rek daal di topp ci lu ni mel gannaaw loolu juriste Diouf Tidiane daañu addu jëm ci Abdoul Nguer bi nga xam ne rek dañ ko daal di génne waatoon ca prison ba ngir yóbbuwaat ko ngir yeneen i audition yoo xamante ne rek amal na ko bu njëkk bi bokk ci ki nga xamante ne rek juriste Diouf Tidiane mooy Ibrahima Bari Gassama mi nga xamante ni temps yi passé le président de la République daal di woon na ko joxum prime gannaaw compétition bi nga xam ne jotoon nañ koo def le 30 août 2023 moom Abdoul Nguer mu daal di toog ci Grande Gueule le 11 février 2025 daal di woon ni kookee ba mu gëjee jàngale yàgg na waaye it mënulaa indil taux de réussite bu toll ci 50% kookee nag daal di ko woon yóbbu ca yoon ngir mu daal di répondre question yooyu nga xamante ni moom Abdoul Nguer waxoon na ko moom nag mu daal di jàpp ni waxul benn yoon tur te musul wax ni la nga xamante ne rek mooy diplôme bu mu am fraude la waaye it ci li nga xamante ne moo ñeel wàllum Prodac dossier boobu it dafa amoon ay kàddu yoo xam ne jotoon na ko ci daal di yëkkati ba tey sax moo tax ba fi mu tollu témbe mu nekk ca la nga xamante ne rek mooy kanamu yoon ca la nga xam ne jot na koo yëkkati ci wàllum dossier boobu te ñu jàpp ci ñaari nit ak ku jigéen ak ku góor moom mu amoon ay kàddu yoo xam ne jaar na ko ci woon yëkkati loolu it moo tax ñu daal di ko yóbbuwaat pour mu wax ci kàddu yi mu yëkkati noonu ana yan leeral la ci daal di am moom Abdou Nguer. instant yi histoire da koy rattrapé ci lu bare c'est-à-dire am na Abdou Nguer. moo tax jàng dafa am solo. lu tax nga wax loolu. jàng dafa am solo éviter ci dem sous l'emprise du buzz ku ko éviter wul da ngay juum rek. éviter di ànd ak ay nit ñoo xam ne dañ lay jay ngay gën di dugg te yow doo rendre compte sax ne yow yaa ngi dugg. parce que yaa ngi jàpp ne yaa ngi ci am buzz. parce que am na benn site bu jógee fële. ñëw ne yow yaay meilleur chroniqueur. ñu nax la. am ñenn ñi jóge fee ñoo xam ne yow avoué nga ne ñii mën nañ laa fay xaalis yow pare woon nga pour ku la fay xaalis pour nga wax naka su dul noonu ak Ousmane Sonko yow pare nga pour def ko. nga yàgg fee taxaw di wax ay kàddu yu ñaaw. yàgg fee taxaw tamit di sosal ay gor. yàgg fee taxaw aussi tamit di défier procureur. kon yu mel noonu yëpp tey benn rek moo la dal. pour yeneen yi ñëw. benn rek la dal. benn moo ko dal yeneen yi ñëw. parce que si li mu wax. ci feu Mamadou Badio Camara yàlla na ko suñu borom xaare aljana fi daw si la jaarale défier procureur si loolu diffusion de fausse nouvelle boobu noonu si la jaarale défier procureur loolu moo ko yóbbu fi mu nekk léegi fi mu nekk noonu am yeneen dossiers yi ñëwaat nag autrement dit que ne moom bari woon na ay dossiers mais dañ ko bàyyi woon ci biir moo tax ma ne des fois dañuy dugg ci luñ xamul des fois yow yaa ngi dugg yaa ngi commettre ay infraction yoon woowu la loolu jaay na la parce que naan dara duma ci fekk parce que Abdou Nguer yàgg naa toog fi ne yoon da ko war a woo ci ya mu doon wax ya mu doon def mais da ngay gis ne kenn woow kenn def ko dara ndeketi dossier yi nag ñu ngi teg dossier par dossier léegi dossier yooyu yëpp nag ak kàddu yi mu doon yëkkati yëpp gannaaw bañ ko tegee loxo dossier yooyu ñëw nag surtout diffamation yi mu doon def diffusion de fausses nouvelles ya mu doon def yooyu yëpp nag mooy daal ci kawam jamono ji d'accord te bu attention mën nga xëy déggaat yeneen ak yeneen parce que lu mu fi waxul amul fi mu toll ñetti dossier ci moom. lu mu ci waxul amul des na yeneen ak yeneen yoo war mën a ñëwaat. d'accord. des na yeneen ak yeneen bul fàtte ne moom histoire am ak Diop Taïf ba léegi. réglé guñu ko très bien réglé guñu ko. ak yeneen ak yeneen. kon jàppal ne mën ngaa xaar à tout moment beneen dossier bu bees teguwaat ci kawam. d'accord. te loolu di gën a empirer situation am Abdou génnagul de. Abdou génnagul. non génnagul Abdou génnagul. ay mbokkam nañ xam loolu génnagul te. dafa am benn mbir boo xam ne faaw mu am ci faaw Sénégal yi dégg loolu. muy ban. àdduna xalaat suba dafa am solo. effectivement. Abdou ani gars yi la doon dugal. kenn waxatul ci kawam sax. kenn waxatu ci. gis nga même dossier mii sax ñun sax dañ koy fàtte. dañuy fàtte maanaam Abdou Nguer sax jamono ji doo ko dégg fenn doo dégg ku lay tuddal Abdou Nguer ña mu daan toogandool ci plateau yi ña ko daan tudd ñi ko daan lii sax def nañ ba waxatuñ ci moom. am na télé yoo xam ne dañ daan def firi Abdou Nguer defatuñ ko jeexal nañ pare nañ si ñu ngi ci yeneen. maanaam da ngay dem ba kenn dootu la sax maanaam dañ lay kenn dootu la bàyyi xel. fàtte nañ la ku nekk jamono ji ñu ngi xalaat tabaski ji. non sérieux. jamono ji gars yi daan wax firi Abdou Nguer ku ko laal lii ku ko lii ñu ngi ci tabaski ba jamono ji. lijjanti du ngi def maa la wax ba lijjanti am mbee
si la gars yi nekk nii ak soble yooyu noonu si la gars yi di jënti pare nañ ci Abdou Nguer yàgg na li yow jamono jooju nag fekk ne ñoo la daan jay di la dugal di la jay ngay dugg nga yaakaar ne li ngay wax dara du la ci mën a fekk léegi nga dugg nga ñooñu nag nekk assisté la pour 1 semaine wala 2 semaines pare si nekk seen bopp dossier yi di dal sa kaw beneen dossier dalaat sa kaw beneen dossier dalaat sa kaw te duñ ci wax. fi ñu toll de ne mu ne maaral gi moom. kenn du ci wax. remarqué nañu ko bu baax kenn du ci wax xam nga lan la moom bu génnee lan la ci war a jàng. nu mu ci war a jàngat ñu wax dëgg yàlla àdduna xaalis jarul yenn yi. dëgg la. xaalis jarul yenn yi. bëgg siiw tamit jarul yenn yi. fii ku ne am na métier. nga ne yow da ngaa am métier yaakaar naa ne bu génnee dina dem ci métier am. dem jéem a exercer métier am. te bàyyi di wër di wax si lu mu xamul. c'est important. wër di wax ci loo xam ne xamoo ko parce que budul woon Adji Sarr kenn du la xam. dossier Adji Sarr si lañ la xamee ci liñ la xam rus nañ koo nettal ci waxi ñaaw affaire ñaaw lañ la xamee. te dossier boobu sax ñëwagul. te dossier boobu waxuñu jamono ñu waxuñu ay wax. nga jaare ci dem di attaqué benn nit topp ko singli ko di ko attaqué guddi bëccëg ngoon lu ne nga wax ci moom. institution yi lu ne nga wax ci. président de la république lu ne nga wax ci. plateau bu ne nga wax ci te day wax gars yi di ko gën di invité. autrement dit que ñoo lay ruux ñoo lay dugal. ñaari plateau yi mu mujjee toog bu génnee war naa xoolaat boppam ba bañ faa tegati tànk. Abdou de daa mel ni ñun ñi ñoo ko bëgg ñun ñi doon ko wax naan kan. li nga wax ëpp na ñoo ko bëgg de. daa mel ni ñun ñoo ko parce que ñoo ko doon wax dëgg. waaw ki lay wax dëgg kooku la bëgg mooy yéenew la lu bon. mais ki lay jay bëgg na nga dugg te moom dugg na yaakaar naa ne bu génnee dina ci jël leçon de morale. ana partir woon ba. ki woon identifié woon. waaw kooku boppam la tal mu nga pare de moom buñ ba keroog ba mu bëggee leeral appel la ko leerale seen caaxaan yooyu noonu. duplex. d'accord. duplex la ko leerale moom moo ne woon dafa identifier ay talent. te moom rek du talent te ñi mu identifié woon ñëpp ñam nañ dungu seen. parce que identification mooy si manipulation yi ngeen nekk si diffusion de fausses nouvelles yi ngeen nekk si n'est-ce pas diffamation bi ngeen nekk looloo baax loolooy talent yi kon de ñoom loolu lañ fi def de loolooy talent yi donc loolu suñ la ko waxee ci da ngay yaakaar ne yow yaa ngi ci yoon bu baax. ngay continuer dem ci télé yi di wax naka su dul noonu du sosal ay gor ay kilifa yu génn àdduna ngay wax comme si que ne mort bi c'est pas une mort naturelle ainsi de suite nga ciy wax ay kàddu yoo xam ne yu ñaaw. di ci jéem a dugal ay nit. di ci wax loo xam ne famille boobu buñ ko déggee seen xel dina teey. ñu am yeneen ak yeneen yu ñu xalaat ay gor nga leen di tudd di ci wax yenn yi ay procureur nga naan procureur damaa bëgg a jàkkaarloo ak moom. bëgguma jàkkaarloo waa gendarmerie nangam procureur laa bëgg a jàkkaarloo ñóob la ci procureur ngay wut liberté provisoire. man kay LP bi joomaloon na ma trop. mu ngi noonu yooyu yëpp am fi parce que dafa am ñu nekkoon sa gannaaw di la jaay. gis naa keroog am na ku toog moom Badzo nee na toog noonu di ko apprécier noonu loolu koy gën a dugal. Saar Allemagne anam. ñoo ko gën a dugal ñi jàppal ni ñi koy doon apprécier ñi koy apprécier ñooy tax yàgg bu mu fa yàgg ñoo ko fa yàggal. waaw ñi koy apprécier si télé naan Abdou Nguer dañ koo singili li mu wax dara amu ci ñoo ko gën a dugal parce que loolu indi yeneen dossier am na ñu naan sax diffusion de fausse nouvelle yenn fausse nouvelle la def. waaw gis naa ko ci benn. ñu bëree bëri xam nga ne loolu ay caaxaan li mu wax ci génn àdduna kilifa googu rek loolu rek mën nañ ko si tëj te looloo taxoon ñu woo ko diffusion de fausse nouvelle la parce que li mu insinué yoon enquêteurs yi dañoo jàng ba ne ar. li nga bëgg wax xam nañ ko. man du ma enquêteur mais lim fii laa toog ne la kii lii la bëgg wax. te pourtant noonu la demee. parce que da nga am loo insinué yax ñi nga toogoon ci n'est-ce pas ci plateau bi ba yéen ñëpp lañ mujjee woo. mais dañ jàpp ne yow yaay responsable bi. yow yaa bëggoon a génne kàddu yi ñu téye la. boobu ba léegi am yeneen dossier nag yu teguwaat sa kaw. kon donc ku ko bëgg dafa war a toog jéggalu. jéggalul ko ne ndaw la waaye daa juum. xëy na bu génnee dina xam àdduna. xamuloo àdduna aussi ki ma la li waxal léegi bari mi moom aussi parce que ba ñu ko waxee ni ko ndax wax ji yaa ko wax jéemul jéggalu mais daf ni waxuma ak yow jéggalu da koy gën parfois. jéggalu da koy gën rëy voilà am na yoo xam dañoo am orgueil. te moom si la bokk rëy mooy commettre naa erreur. moo tax keroog Adous Fall neex na ma keroog. maa tooñ maa baalu. maa tooñ bu ma duggee bu fekkee lii ma wax wala dama wax loo xam ne man maa tooñ foofu laay jéggaloo.
parce que mbir ñam na foofu xam na ne foofu dafa metti neexul te xam ne tabaski ji muy waaye ñëw xam ne dafa am njaboot dangaa tooñ da ngay jéggalu moo tax Anam Fall d'accord na ak moom keroog bu dee maa tooñ ci biir laa jéggaloo lan moo gën a yomb loolu noonu lu dafay yokk sa grandeur amul lu muy wàññi si yow daf lay yokk yaa def dañ la porter plainte bu fekkoon affaire publique la mooy metti yow mais affaire civile lu yomb la mooy yaa tooñ kii mu ngi nii jéggal ma mu baal la nga génne dem ñibbi seen kër si côté boobu si cas bu dee beneen cas nag yoon da ciy def liggéey mais plainte bii nii nit ki yow yaa ko waxal lii da nga ko diffamé da nga def diffusion de fausse nouvelle nga xam ne loi daf koy aaye yow moom daf laa porter plainte mais boo fi nekkee naan waxuma woon ak moom da ngay gën a dugg ko doon waxal gën ngaa dugg li gënoon a yomb maa ngi jéggalu maa la tooñ maa ngi tub ba ma koy wax nangam moo taxoon mais maa ngi jéggal bu baax jéggal ma loolu moo ci am moo jaaxal nit du rëy nit du rëy moo tax ñu lii di leen dal rek ayca am na solo bu baax a baax juriste ju Cheikh Tidiane waaye it ki nga xam ne mooy Arona Niang nekkee tey doon janoo ak ñi nga xamante ne rek mooy justice à la barre Arona Niang ca gannaaw loolu nag